martaba kon mën nga ko continuer jàpp te ku ca gëstu yu leer ci moom da nga ci gën a am ay tegtal yu leer waaye ci daara yi si Ahmad Bamba gi nga xam ne moom man ci laa génne ci laa gën a mën a joxe ay firnde yu leer ci loolu yeneen daara ñi ca def ñi ca génne mën nañ ca gëstu leer xam ne borom ci loolu la doon woote waaye jiit daan leen jox ay firnde yu leer ne ngeen bañ a natt li nit ñuy dund ak ñi ñuy adressé woo ak ñuy wax ne ci école sàngam laa génne ndax bari nañu génn école bokk école te tolloowul da nga gis benn waay taxaw ci mbedd bi borom bu Mercedes romb ko mu naan kooku sama promotionnaire la woon moom mi ngi taxaw ci mbedd bi rek xam nga dugg ci école bokk la jot diplôme ba kon buñ jàpp ko adressé wu ci kilifa ku ne ñu jàpp ne ñëpp a war a yem waaw adressé wu ci daara ju nekk te jotoo diplôme ba loolu gis nañ ko fi ba tey xam ne yow gars yaa ngi tam mbedd ba balee ka taxawal kilifa bu la romb nga la ñoo bokkoon école loolu lu muy jëriñ dara la ñu jëriñ yow loolu de mooy li nga xam ne moo am moo jar a xam ne bu baax kon ñooñu laa wax ne ku dellu te la nga xam ne moom lañ bindoon bu dee ci wàllu aqida moom li mu ci wax daf ne man danna xayrallahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo kaddin wadur mu dëppoog li ma doon wax képp koo xam ne jàpp nga ne am na ku la war a mën a jariñ fii wala ku la mën a lor wala ku la mën a jariñ àllaaxira ku dul yàlla nee na adduna coono nga fi dëkkee àllaaxira soo demee dëkki coono parce que kad fasaaka fi daarayni la soo kaddin wadur coono ngay dëkkee Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba mu ne al durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani nee na njëriñ ak lor ci yàlla dong lay jógee mënta jóge ci ku weex mënta jóge ci ku ñuul ad durru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi nee na njëriñ ak lor ci yàlla mi maye dong la mën a jóge waaye mënta jóge ci koo xam ne soppe la wala ab noonu la gannaaw kon pas-pas boobu la doon jàng la loolu mooy pas-pasu l'islam bi nga xam ne nit day gëm ne njëriñ ak lor du ko wut ci nit loolu kon soo ko yoree ba la nit tuumaal la yow léegi kooku da nga génn ci daaraam ndax li nga woote kon yow kooku gëmatoo ko parce que ñu bari loolu la ñuy wax soo waxee pas-pas bi ne ma gëw ma wenn wali yu may xettli ko wala mu may yaram na yow dal am ñu ne kon yow gëmoo diw fekk ne diw moomu moom loolu la doon woote moom yow moo ne yaa ne ci école am te am yoo yaa xamut yaa xamut waaw bu dee da nga ne sunna laay topp ñu la yow kon toppatoo ko xoolal li mu wax bi zahara li ana ixtisaaman bil kitab wa bi hadisil mustafa huwa sawab nee na zahara li leer na ma nañu ne am na xisaaman bil kitab jàppandu ci alquran wa bi hadisil mustafa ak sunna yonent bi nee na huwa sawab ne amul beneen yoon bu nit war a mën a jaar ba jàll benn amul dara lu ci nit di yokk waaw mu ne zalima nafsahu allati lam ya'tasim bil urwati al wusqa allati lam tanfatim nee na ku sukkandiku ci buum bu dëgër jii di sunna yonent bi tànn nga sa bopp da nga alko mu ne rajaa jannatin yaakaar àjjana bila taat ci toppoo yàlla bi sunnatil maadi jaara ko sunna yonent bi xuróorun ay nax la yoo xam ne yaatu dana teew waaw waaw rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xuróorun yaati lu tax na yow léegi boo ne nitug sunna laa ñu lay kon kooku yow gëmatoo ko génn nga ci bopp te moom mu wax li kala koy wax toujours rek mooy waa ji duggoon ci école ba tey at bi wut rek kooka waaw yow boobaa da nga gën a ñëwee da nga jëm a konte parce que ñu bari fi ne li leen ragal a tey dund sunna nga leen a dund l'islam ba leer mooy ragal a ñàkk adresse boobu ñu leen daan adressé wu jàpp ne suñ ko ñàkkee am na lu leen mën a juree wala am na intérêt yu leen di yàqal te jàpp nañ ne ku dund l'islam ba leer da ngay taxal ko ñooñu te fekk na mën ngaa dund l'islam bu leer ñooñu li ma leer mooy suñu dellu siwaat woon ci àdduna ñi ñuy àndal mooy ñuy seet ne alquran ak sunna dong ci la ñuy teg seen gët ñooñu la ñu àndal waaye keneen ku mën a doon duñ la gestu wala suñ ko defal kon man danaa leen yow kat yaa ngi bindoon lii ba na fi defoo ko waaw kon seen bind bi day wuti kon am na leen waaw ndax li ñoo ko waal seen bopp daal di joxe na qualité yi ñuy toppee nit li ma la waxoon ne nit dee su ko topp ci juddu dee su ko topp ci alal dee su ko topp ci xam-xam dee su ko topp ci nguur moom définir na qualité yu mel ne yi nga xam ne nee na ku bëgg a topp nit maanaam mu jaarale ci l'islam na yor qualité yu mel nii daf ne man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul képp ku bëgg a am ngërëmul yàlla jaxalul ci sunna yonent bi mel na am ñu ne ko nag sunna yonent bi rek am na ñëpp mënuñu koo xam am na il faut ñu ñuy jël di roy ci ñoom daal ñoo xam ne jàng nañ ko ba xam ko ñu def leen maître teg leen ci kanam maître boobu wax na nu muy mel mu ne bi an yulasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin anis sabil na fekk toppkatu yàlla boo xam ne du jàng ci lu nëbbu ak ci lu feeñ du wàcc yoon benn yoon kooku nee na su ko gisee nu mu koy def mu ne yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada ku mel noonu boo ko gisee nee na la yar jàngal la xam-xam ba nga xam na la tàggat ci jaamu yàlla ba nga mën a jaamu yàlla na defar say jikko ba nga bàyyi ay aada ci cosaan ak gëddaa ci jikko yu ñaaw yi nga doon woon say maam yépp na nga ko bàyyi kama yurabbihi bi tarkil aada su ko defee nag muntahijan mashaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna nee na mu sóoboog yow nag mashabu ahli sunna wal jamaa nee na loolu mooy benn pakk bu mën a dox diggante nit ak sawara waaye weneen pakk amut wa tilka al junna mooy pakk ba